mbokk yi ba léegi alquran al karim ubbil alquran nga dem ci saar suratul hashr muy numéro 59 suratul hashr xoolal wutal oustaz bi la koy jàngal wutal ku la koy fiir liiralal ko sa bopp nga xoolal la sa bopp traduction bi suratul hashr nga dem moom mooy surat 59 nga dem ci verset bi muy verset 7 numéro 7 yàlla nga fay wax lan la ñuy wax mooy que ni nee na li ñu yonent bi jox nañ ko jël lum ñu tere nañ ko bàyyi moom rek la ñu yàlla assuré ni lum la jox jëlal lum la tere bàyyil keneen ku ñëw ci ginnaawam bu la joxee dara xoolal est-ce que dëppoo na ak lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe bu ko dëppoowee jëlal bu ko dëppoowul na nga ko fa bàyyi bul ko topp ndax yàlla yónniwul kooku ci yow ndax biir bàmmeel duñ la laaj ci kooku kiñ lay laaj mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon bu la kenn digalee dara xoolal est-ce que dëppoo na ak digle yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko dëppooyee nga def bu la teree dala nga xool est-ce que dëppoo nag tere yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko dëppooyee nga daal di bàyyi sinon mbokk yi ma ne yàlla yónniwul kenn ci ñun ki mu yónni ci ñun mooy muhammad rasulullah mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii nag ma ne ci suratul hashr ubbil alquran surat 59 nga dem ci verset 7 yàlla di ñu wax ba ci fin bi mu wax ñu nag loo xamante ne lu doy waar la ndeysaan mu ne baada audu billahi min alsheytan irrajim mu ne ma afaa allahu ala rasulihi min ahli alqura falillahi walirrasuli walidi alqurba walyatama walmasakini wabni sabil ndeysaan ubbil numéro 7 borom santaala moom moo ñu ko wax mu ne kay laa yakuna duulatan bayna al agniyai minkum waaye nag li ci tegu yàlla mu wax mu ne wa ma aataakum rasulu fa xuduuh allah wa ma aataakum rasulu fa xuduuh wa ma nahaakum anhu fantahu wattaqullah yàlla leen ragal leen yàlla wattaqullaha inna allaha shadidul iqaab ragal leen yàlla mbugal yàlla dafa tar yàlla bu ne mbugal dafa tar yàlla ni yàlla musal ci safara ak lépp du fay yóbbe kon wa ma aataakum rasul fa xudu lu ñu yonent bi jox nañu jël joxuñu nag lenn lu dul moom mooy que ni alquran ak sunna loolu la ñu yonent sallam jox lum ñu tere nañu bàyyi te terewuñu nag lu dul mooy que ni bokkaale ak bidaa ak lépp loo xamante ni juyoon ak alquran ak sunna ak jàngale sahabatul kiram radiyallahu anhum kon nañu ngoy ci alquran nañu ngoy ci sunna bu dee bëgg nañ aljanna bu dee bëgg nga aljanna bëgg nga am mujj bu rafet bëgg nga am leer sa biir bàmmeel bëgg nga texe yowmal qiyaama jot sa téere sa loxo ndeyjoor sa jëf ju baax gën a diis ngay romb pont siraat ba texe dem aljanna firdaws wala aljanna ci yërmande borom subhaanahu wa taala na la alquran doy ak jàngale yonent bi muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak dégg na sahabatul kiram donte ni yow kese nga saxal ci loolu yàlla du xool mbooloo yàlla du xool kër yàlla du xool kan mooy sa papa kan mooy sa yaay yàlla du xool déedéet loolu ñun ñoo ko tabax defaral ko suñu biir naam ngir des fois di ci wut yeneen waaye yàlla du la laaj ban sëriñ du la laaj kan mooy sa professeur du la laaj waaye lu mu lay laaj mooy foo tolloon ci sunna yonent muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon wa ma aataakum rasulu fa xudu lu ñu yonent sallam jox nañu jël wa ma nahaakum anhu fantahu nañu moytu nag lépp lu mu ñu tere lum la tere bàyyi ko donte ni ñëpp def nañ ko lum la digal jël ko donte ni ñëpp bàyyi nañ ko naam alayka bi ittibaai man salaf wa in xadalaka annaas wa iyaaka wa aaraau rijal wa in zaxrafuhu laka bil aqwal yal na yàlla may ñu dégg ak topp teg ñu ci yoonu alquran ak sunna ndax mooy yoonu aljanna musal ñu ci yoonu bidaa ak bokkaale ak yoonu sëriñtu ak yoonu dem gisaanekat di sànni petaaw yooyu yëpp yoonu safara yàlla nañ ci yàlla musal wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh